bu fekkee ni abonné goo ñu ngi lay ñaan nga abonné comme nii activé ko notification bi su ko defee vidéo bu dugal nga bokk ci ñi ko jot aimé vidéo bi ndax tamit danañ jàppale ci liggéey bi bu baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi seen Ménéo TV di la wax bu fekkee ne abonné goo ñu ngi lay ñaan nga abonné activé ko notification su ko defee vidéo bu dugal nga bokk ci ñi ko jot bul fàtte tamit aimé vidéo bi ndax tamit du ci am njëriñ la ñu diggaate ak yéen ci naafile du suur yi guddi naafile gi nga xamante ne mooy si guddi juróom-ñeenteel ga ne guddi juróom-ñeenteel ku si julli juróom-ñett rakka bu ci ne faatiha benn yoon isaa jaa nasrullaahi juróom-ñaari yoon dana mel ne ku saraxe junni dërëm ko junni jaam jox ñu xiif leer junni ñu xiif leer junni ñu xiif te des na ko nangul ak julleem ak kooram te des na ko musal ci ayu àdduna ak àllaaxira yëpp te bu bisu pencu ba dana bokk ci ñi nga xamante ni duñ tiit duñu yàq te des na ko ramuloo ci ñu waroon a dem sawara lu ko soob bu mu yóbbu leen àjjana te deesu leen xisaab yàlla ñu ko yàlla defal kon ñëwal foofu vidéo bi ba suba jàmm insha allahu rabbi lépp lu jub rek suñu borom lépp lu dëng nga xam ne mat doomu aadama ñu ngi leen santaat bu baax a baax di leen jaajëfalaat bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi seen Ménéo TV di la wax bu fekkee ne abonné goo ñu ngi lay ñaan nga abonné activé ko notification su ko defee vidéo bu dugal nga bokk ci ñi ko jot bul fàtte tamit aimé vidéo bi ndax tamit du ci am njëriñ la ñu diggaate ak yéen ci naafile du suur yi guddi naafile gi nga